ngay xalaat di ko def te mu wóor la ni waroo ko def gis nga tey lim la jural wane yenn saa yi nit dina bëgg a def dara te mu wóor la ni waroo ko def mën na la sonal waay waay lu tax muy def altine nga cuuj fee talaata nga cuuj fee àllarba nga cuujati fee alxames nga cuujati fee àjjuma nga cuujati fee samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan amee na dina la sëyal ci kaw bi condition foog nga trouver solution ci kaw problème bi nga am balaa sëy bi di ne sa habitude faut mu changer jabar kenn du ko mat danga koy mën altine nga cuuj fii talaata nga cuuj fee àllarba nga cuujati fee alxames nga cuujati fee àjjuma nga cuujati fee samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan de temps en temps gudd nga tooñ ñu baal la tout le temps fàtte lu ëpp tuur altine nga cuuj fii talaata nga cuuj fee àllarba nga cuujati fee alxames nga cuujati fee àjjuma nga cuujati fee samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan de temps en temps gudd nga tooñ ñu baal tout le temps fàtte lu ëpp tuur ami mi yëngal na la dafa xëy rek nekk ca di biic bari feem ba dee jar na sumi godaas wekk su wet ma gazel changel yow defal ko taseel ne du waaja ndaw sa romb la réccu dafay wees nga naan su ma yëgoon gazel changel yow samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan samedi dimanche doo yendal doo fanaan doo fanaan doo fanaan ni nga nekkee nii ni ngay demee nii jaadu waaw waaw ni nga nekkee nii ni nga dëkkee nii jaadu ni ngay demee nii ni nga dëkkee nii gën abi ni nga nekkee nii ni nga dëkkee nii jaadu bu la neexee cuut bu la neexee cuut gën abi yow bari nga cuut cuut yow bari nga caaj caaj wàññi